ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد مقدري السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نيغي لين نيو دي لين زياره تي اجوما جي di sant suñu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yenenti yalla bi sallallahu alayhi wa sallam di len ñaanal yalla sen at bu bes bi nga xamne mom ngeen duggu wala mom ngeen di waja duggu mu nouvelle année universitaire bi yalla don atub jamm ak atub réussite ci sen jang bi len fi taxa ñew di santat yalla nak bu baax ci delsi wat biñ delsi wat gannaaw juroom ñent wër yo xamne tok nañ ko te janguñu ndax suma joomul juroom ñent weer la ndax mars lañ mujjé jang ba décembre té liko waral nak ñu ñëpp xam ko muy mbass mi nga xamné mo tabbi ci ci adina ci muy fièvre coronavirus di fièvre bo xamné nak ba légui juggé gu fi amono ay jamono xawona wacc ba ñepp yaakar waye fan yi nga xamne mom lañuy tollu danaka bo xole mi ngi yeegat lool yeb kon lim wara jang lim ñu wara jangal mo ñu gëna yok farlu wat ci denkaane yi nga xamne mom la wa keur docteur di deg di denkaane ñu gën ci farlu rawati na ñun ñi nga xamne ñoy yëngatu ci walu xam xam ndax té fièvre la bo xamne fièvre bu am la té julit lepp luy loré dako wara wataniku sunu borom moko santane mo ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka té ñom né nañu dafa am ay mesure barrière yo xamné bu ko nit ki samé rek mën na ko mussal ci fièvre bi té mën na mussal moromum ci fièvre bi mesure barrière yoy bokku na ci moy dandanté moy li ngeen tuddé distanciation bokku na ci sol masque kon yoyu mang len koy fatali diko fatali sama bop ndax respecter mesure barrière dafa am ñaar yo xamne ci sharia mo ci aju bi ci ñeuk moy ta'atul amir julit da fay deggal njitam sa njit bu la digale lo xamne moy yalla newu ci dang ko ci wara top bu la téré lo xamné yalla digalu lako dang ko wara bayyi bu la téré lo yalla digal na do ko ci top kon top njit daf ci nek ñaarel bi sam bakkan daf ci nek kon ñi wër naan ma respecté wu ma dara yeen bu len ci bok ndax ñaar ben ay julit ngeen
ñaarel bi tamit ay intellectuel ngeen kon kenn waru len jetu ci respecter les mesures barrières ngir sam askan bi sol masque dula wañi dara amana ci tambale gi sax xawona metti nak gaay tamuñu ko way legi masque dafa dem ba legi bokku ci sunu tenue vestimentaire distanciation bi tamit wañiwla dara kon lo xamne wañiwla dara wa docteur neela boko defé man nga sam sa bakkan sam bakkanu sa morom def ko kon ñogi ñaan yalla yalla tegg febar bi sun mbokk yi ci faatu yalla len yalla yeureum ñi ci febar nak yalla sunu borom may len wër hadith bi nga xamne mom lañuy jël tay moy ñaarelu hadith ci téré bi di al arba'in an nawawiyya ganna ba jangé hadithu innamal a'malu binniyat defena enregistrement yaangi fi kédo rek la dugg ci youtube bi gis na ko ngeen duggal ko hadith bi nak moy ñaarelu hadithu téré bi xam ngeen imam nawawi rahimahullah ta'ala dafa dajale mbollem hadith yi nga xamne ay usul lañ suma ne usul moy ay fondement lañ ci diine al imam an-nawawi al imam an-nawawi hadith yi la dajale ci terem bi bu ko defé da ngay mokal hadith yu new waye jele ci xam xam bu bari lolou moy djublu way bi hadith bi nga xamne mom lañuy jang tay da bok ci hadith yi nga xamne ay hadith yu mag lañ yenenbi sallallahu alayhi wa sallam waxe ko ci waxin wu simple bo xamne bo degul arab bu baax sax man nga comprendre limi wax jangale ko itam ci méthode bu pédagogique moy dialogue xam nga dialogue bo len fatali ko temps primaire bokon na ci les méthodes d'apprentissage lélé bu amé ben leçon ci vocabulaire buñ ba wara jang dañuy wut ñaari élèves ci def dialogue am dit né dañu jël les mots clés dalikoy léral hadith bi ci méthode bobu la yonentibi sallallahu alayhi wasallam jangalé xam xam bi ci nek dialog la bu doxone digënté mak jibril alayhi salam alayhi assalam lolo waral mu siwé ci turu hadithu jibril bo déggé hadithu jibril moy hadith bi ba yonentibi sallallahu alayhi wasallam ngir deugal lima wax mom ci bopom dafa wax ne jibril ataakum yuallimukum dinakum xam lool kon doyna seuk ci li woné magay hadith bi yonentibi sallallahu alayhi wasallam ci feewu hadith bi dafa wax omar ne hadith bi jibril dafa ñewon ngir jangal len ci sen diine kon bayiwul dara kon diine l'islam danaka hadith bi teunku nako lolo waral borom xam xam bu mak buñu wax ibnu daqiq al-eid da fay wax ne hadha al-hadithu azimun hadha al-hadithu azimun da fa ne hadith bi ñi jang hadith bu mag la mun istamala ala jami'i wadha'ifil a'mal adh-dhahira wal-batina mune hadith bi dafa eumb dafa lambo molem xetu jeufi mo xam yi feñ mo xam yi neub wa ulumu shari'ati kulliha raji'atun ilayhi wa mutasha'ibatun minhu neena molem xam xamu shari'ai meun nañ ko delo ci hadith bi sharia lepp neena hadith bi meun nañ ko delo meun nañ ko ci delo
mu tek ci mune lima tadammanahu min jam'ihi ilmu sunnah mune ndax ci hadith bi dafa lambo bolé mu xam xam sunna mu tek ci wax ju am solo mune fa huwa kal ummi lis sunnah fa huwa kal ummi lis sunnah mune hadith bi ni fatiha mel ci alquran non la mel ci sunna fatiha moy umul quran moy yaayu alquran ndaxte alquran yeb mën nga ko delo ci fatiha neena nak hadith bi li fatiha representer ci alquran mom lol la representer ci sunna motax mune fa huwa kal ummi lis sunna dañuy bayyi mbokk mi jangou ko ñu firi baat yi buñu ko temps bi maye ñu dugg ci leçon yi nga xamne mom lañuy retenir ci hadith bi buñu ko temps bi mayul nak ñu bayyi ba aljuma bi ñew inshallah kon iqra بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رافع العلم درجات والمفضل ذوي العلم في الحياة والممات والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه قال المؤلف الإمام النووي رحمة الله عليه الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أمراتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاع يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبثنا مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم أتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم جزاك الله خيرا كنا عن عمر رضي الله تعالى عنه jele nañ ci Omar yal nako yalla gëreum bu re dang cey djublu ñaan koku saxna bu re yi dang cey djublu saxal masalan
radiyallahu anhu nga ne yalla geureum nako ko ki wer la ndax yalla mo wax ci alquran ne sahaba yep geureum na len السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان تك رضي الله عنهم كون بو تي جوبلو نيان صحنا كون بوبا لمي نيك مو يال نكو يالا دولي گرم گرم نكو بونوبي كون بوكاي نيانال مو يالا دولي كو گرماندي بو تي جوبلو تاميت ساخال ني يالا گرم نكو كو ويرنا batu radiyallahu anhu nak ci sahaba dong la yel kudul sahaba li salafus salih baxo wax ci mom bu faato moy rahimahullah yalla ko yalla yeureum ndax def tamyiz bayna sahaba wa man dunahum ya def tamyiz ci kudul sahaba kudul ak koy sahaba kudul sahaba nak bone radiyallahu anhu jublu ci ñaan ah dara newu ci waju bax dundu fatu ñu tuddu ko masalan imam malik ngane radiyallahu anhu jublu ci ñaanal ko koku werna donte nak nekul mustalah bi gëna yell ci imam malik waye bo ci jublo nak saxal ne imam malik yalla gëreem nako amo dalil ci li ngay wax parce que yalla waxul ko fenn kon ki nga saña saxal ci mom ne yalla gëreem nako moy ko xamne texte mo ne yalla gëreem nako ku texte nak waxul ne yalla gëreem nako koku amo droit saxal ne koku yalla gëreem nako leerna yoyu ay masail yu jara leral na ndax lele nga deg Senegal ku deugar fit nan diw bam duggé aljana ak bamu wuyje boromam fekk ko ci aljana ak kula ko wax kula ne koko ngi aljana boy wut ku gëna deugër fi ci diiné ba ak ci Sénégal togal fi moy capitalu ahlu deugër fit ci diiné boy déglu télé lélé do am envie lu dul fay ko ak radio yi lu leen neex lañuy wax nas'alullah as-salamu al-afiyah mu tek ci ne aydan ba legi moy kon hadith biñu romb mu moko netali qala mu wax ne awar neena baynama jamono ji nga xamne zarfu zaman la baynama jamono ji nga xamne nahnu ñun kum ci jublu sahaba yi don and ak yenenbi sallallahu alayhi wasallam jamono ji nga xamne ñun julusun daño togon julus moy jam'u jalis kenn ku tok molo mu tok nga ne julus donc jamono ji nga xamne ñun daño togon inda rasulillah te yonenti yalla bi sallallahu alayhi wa sallam li moy fadlu sahaba manam sahaba yi sen ngeenel fa lañ ko jele and giñ and ak yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam mom lañ rawé kudul ñoom fadlu sohba mom lañ rawé mom lañ gëné ko dul ñom benn minute rek bo sék ak yonentibi sallallahu alayhi wasallam mo gën jaamu yalla ay jundi jundi at sahaba yi loolu lañu gëné inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam zaata yawmin benn bës kon bës la bo xamni xamuñu won ban bës la en tout cas dal benn bës dañu togon ak yonentibi sallallahu alayhi wasallam ñom sahaba yi ah mu am lu xew mu ne iz ci saasi rek talaa waxul jaa de talaa la wax talaa moy lo xamne ba muy ñew yego ko motax boy wax weer wi ñew na da ngay ne talaa al badru talaa al qamru qamru parce que weer bu ñew do ko yek kon way dal fa jek jek rek feñ talaa rajulun alayna rajulun dafa ne istisas lek tala amu dali feñ alayna ci ñun rajulun ben way nakere la tamit rajulun la wax waxul ar rajulu li lay woni kon waji ken xamu rajulu ben way bu commencé ko décrire mune shadidu bayad thiyabi
mune shadidu dafa tal bayadi wexayu asiyabi yerem moy yere bu wex tal la sol xam nga wexay du tar wexay du tar day tal mata fi shadid ken ko fi tar yere bu wex tal la sol doone yere bu wex tar dedet yere bu wex tal yere bo xamne amu ben tache mom la sol shadid bayad siyab lewon ni sharia dafa sop yere bu wex yonentibi sallallahu alaihi wasallam neena de len koy sol lu bari te ngeen koy solal seni new de len koy solal seni new waji bamuy ñew waji jibril la pour ngeen tel ko xam waye khadis bi leralo goko jibril dal mo ñew ci jëmmi rajul ben goor jëmmi ben goor la ñewé rajul nak buñ ko waxé moy ma fawqa at-tifl wa duna shaykh moy ko xamné wessna khalel waye nak agagul ci doon mak moy kon jeune ben jeune la won moy rajul ci arab jeune bo xamné bamuy ñew yere wex tal la sol mune shadidu sawadi sha'ri mune shadidu dafa kukku sawadi nyula yu ash-sha'ri kawaram karaw gu ñul kukku la amé karaw gi dafa set wécc ñul kukku ben poussière amuk wa kon koku luñu wara jang moy kon ki ci dëkk bi la dëkk ko ñew solo ba rafet xam ngeen bu ñëk ba voyage boy bo ko daan def da ngay tilim parce que ñun moyen de transport yi ñu am ñu am ñu ko won day dug sa bir auto wala sa avion tok di lek sa salade di commander omelette ñu lañ daan nek seeni ko woru way di dox ay désert motax ba mu xélo rek la xéli nangu moy ah kon de ki ñepp xam nañ ko waye Omar andi benen iskal mune la yura alayhi atharu safar mune la yura de suta gis alayhi ci waji atharu jeexintalu as safar tukki